annoncé woon 7 ruptures bokk na ci la seconde rupture, celle du passage d'une logique d'urgence et de saupoudrage à court terme à une logique de vision et de planification à long terme. réew kenn du ko tabax ci ñetti at, kenn du ko tabax ci 1 an, kenn du ko tabax ci 5 ans. li am solo mooy jamono joo nekk rek acte yi ñuy posé est-ce que bokk mi ngi jëm ci direction bi tabax structurellement un pays ba dara dootu ko yëngal. loolu nag la opposition bi bëgg a génne ci bopp sénégalais yi su ñuy wax ay dund bi dafa cher ak sax yéen a cheral dund bi yéen a cheral dund bi ñun cheraluñu ko de ñun li ñuy def buñ ko defee d'ici quelque at dinañu xam ndax dund gi cher na am léet. Mais le message qu'on veut lancer aux populations, mooy laaj leen des résultats tout de suite. Ce que vous n'avez pas été capable de faire en 12 ans. Et vous dites aux populations en 10 mois réclamer des résultats. Réclamer une santé parfaite, un secteur de la santé parfait, un secteur de l'éducation parfait, de l'enseignement supérieur parfait. Dund gi nañ ko wàññi léeg-léeg. Et c'est pourquoi je lance un appel aux populations. yéen a ne woon jiit yu jub ngeen bëgg jiit yu bëgg réew mi jiit yu am gis-gis am nañ ko fi mu toll nii ba mu mat sëkk. ndax luubal ak randal jeex na ci réew mi te loolu mooy le premier acte d'une gouvernance bu war a yóbbu réew fu baax. réew mu la gën a sellal setal loolu moo la gën a mën a dem fu baax. loolu jeex na ci réew mi ñaareel bi li ñu def ci 10 mois yi kenn mësu koo def personne ci wàllu delloo réew mi ci fondamentaux yi càmbar alalu réew mi réduire train de vie de l'État ci wàllu affirmer suñu souveraineté ci suñu koom-koom ci suñu ressources naturelles ci suñu sécurité suñu kaaraange kenn mësu koo def. Le bilan qu'on a fait en 10 mois, aucun régime ne l'a fait en 10 mois. On dit 10 mois, zéro réalisation. 10 mois, en 10 mois, le régime précédent, lan la fi réalisé woon nañ ñu wax lan la fi réalisé woon nit ñi sax dañ leen doon tooñ naan inauguré affaire u Macky rek ngeen fi nekkee. c'est-à-dire dañ fen mel ni Sénégal dañu xëy rek inventé beneen Sénégal. Et donc ce que je veux demander aux populations, souveraineté, moom sa bopp, développement dafa laaj ay sacrifice yooyu ñun jiital nañ suñu bopp ñun ñi yor nguur gi ñu ciy woo nag bépp sénégalais ak bépp sénégalaise ñu xam ni situation bi nu mu munti jaxasoo c'est pas encore eggaguñu foo xam ne mën nañ ne bàyyi nañ lépp ak yàlla def na ci askan wi ak ci réew mi les ressources qu'il faut pour qu'on prenne notre destin en main. moo tax développement bi gën a gàtt am na benn président bu ko doon wax muy ki nga xam ne moo defar dëkk bi ñuy wax Singapour ne ci une génération ou 2 générations réew jóge na ci sous-développement nekk ci réew yi ñu gën a envoyé. une génération ou 2 générations waxuñu 1 an ou 2 ans de. mais day fekk ci njëlbeen ba ñu bañ a rater les bons départs. raté nañu une première alternance une deuxième on n'a pas le droit de rater une 3e alternance. moo tax li ma njëkk a xaar ci population bi mooy ñu accepter